لا يصلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. Ruuxul Adab TV xam ak xamle jàng ak jàngale yeewu yeete Ruuxul Adab TV mooy dundal xol yi. alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala asrafil anbiyaai wal mursalin sayidina Muhammad ibnu abdillah wa ala alihi wa ashaabihi wa man wala wa radiyallahu an xutbil maktum mawlana Cheikh Ahmad Tijaani radiyallahu anhu alqaa'il laa yasrabu waliyun wala yusqa illa min bahrina wa ridallahi an xalifatihi wa waarisi sirrihi zamzamul arwaahi wa kaabatuha mawlana Cheikh al Islam Xaaji Ibrahim Ñas radiyallahu anhu. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi fu waay mën a nekk ci àdduna ñu ngi lay nuyu di la ziar bu baax a baax a baax te di la ndokkeel ci weer wi nga xam ne moom lañ nekk di weeru safar di weer bu màgg weer boo xam ne ci la yàlla maye woon Mawlana Cheikh Ahmad Tijaani radiyallahu anhu maqaamaam boobu nga xam ne benn wëlli yu mosu koo xam benn wëlli yu mosu koo sàkku kenn mosu koo xam kenn mosu koo xeetu Cheikh Tidiane rek la ko yàlla jox moom rek moo ko xam mooy maqaama katmiya nga xam ne boobu Ibnu Baba wax na ne maqaamihil maktumi an kullil wara siwa nabii ma waraahul wara maqaama la moo xam ne yàlla nëbbu na ko mboolem mbindeef yi ku dul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak Cheikh Tidiane rek ñoom ñoo ko xam. bés boobu nag mooy dellusiwaat di ñëw mu nekk guddi fukki fan ak juróom ñett ci weeru safar muy 17 safar ñu di ko màggal fii ci Medina Baye ci buntu kër Mawlana Cheikh Assane Déme radiyallahu anhu nga xam ne Cheikh Assane Déme moomu mooy ki njëkk a màggal laylatul katmiya fii ci Sénégal ci luñ xam wala sax ci Afrique ci luñ xam mooy ki njëkk a màggal laylatul katmiya Cheikh Assane Déme moomu nag nga xam ne moom la yàlla may mu njëkk a màggal guddi googu mu ngi ko doon màggalee ci angal tukulóor ci diggante suñuy mbokk ay tukulóor yi nekkoon fii ci Kaolack ci soo delloo ci taarix ci ginnaaw di nga fekk ne tukulóor yooyu dañoo amoon daje di waxtaan Thierno di leen waxtaan pour taalibe tijaan yi naka lañ mën a nekkee benn nan la ñuy àndooyee ci la leen waxtaanal ba àgg ci guddi gi ba proposé leen pour di leen ko defalal doon ko def kon guddi googu nga gis ne Thierno muñ ko taxawalee ci diggante dëbbale ay tijaan yoo xam ne amoon na ñàkk déggoo bu amoon ci seen diggante loolu dafay tegtale rek ne guddi gi guddi la goo xam ne bu ci tijaan yëpp jàppee dinañ gën a nekk benn ndax yonent bi kat sallallahu alayhi wa sallam waxoon na Seexu Tijaani ne ko waxal sa saxaaba yi ne leen buñ di lorante ndax képp ku ci lor sa morom rek man lay lor toll nañ ci jamono joo xam ne nag média yi bëri na waxkat yi bëri na ku nekk ngi wax loo xam ne mi ngi jéem a féewale këw tijaan yi wala sax këw jullit yi jot na nag ñu am benn buum goo xam ne moo ñu takkale mooy lan mooy laylatul katmiya mboolem kuy tijaan nga fuglu ko di ko màggal dana la permettre nga mën a xam tarixa bi nga jàpp yan fan la sukkandiku ci alxuraan ak sunna ndax tarixa bi bàyyi nee na ussisa bi sunnati wal furqaani lépp ci alxuraan ak sunna la dana baax nag ñu am bés boo xam ne dañ ciy fàttaliku guddi googu waaye dañ ciy fàttaliku tarixa bi dañ ci fàttaliku yéen adab la laaj taaliba tijaan naka la war a mel dafay aajowoo ñu xam fiqhu tariqa bi xataa wérdo yi ngay wérdo naka nga koy defee loo ci yàq noo koy defee dafay baax ñu di ko def moo tax ñun ni ñuy defee katmiya mooy bés la boo xam ne alxuraan lañ ciy njëkk a jàng ci alxuraan taalibe yi mboolem ñu nekk ci daara yi ñëw ñu jublu suñ borom ñaan ko ginnaaw loolu nag xam-xam thème par thème ci lépp loo xam ne dafa aajowoo ci tarixa bi danañ ko jàngale moo tax taaliba tijaan bu nekk rek dana ci gën a bëggee Seydina Cheikh dana ci gën a xamee Seydina Cheikh waaye dana ci xamee fiqhu tarixa bi dana ci xam lim jàpp mooy lan ak lan la laaj ak nan la war a mel moom ki nga xam ne moo jàpp tarixa bi moo tax daal lu may insister di wax mooy guddi la goo xam ne bu mën a boole këru tijaan yëpp la
bu mën a may tijaan yi ñuy dajee di def muzaakara ci tariqa bi di def muzaakara ci awraad yi di def muzaakara ci aadaab yi nga xam ne moom la taaliba tijaan war a melawoo noonu la Cheikh Tidiane meloon ñu mën ko ci roy mën a nekk ay tijaan yoo xam ne ndax buñ malee ne tijaan nit tijaan war a mel yaakaar naa ne Sénégal dana am ay jullit yu baax dana am ay citoyen yu baax dana am ay nit ñoo xam ne daneen rafet jikko daneen suturaalante daneen yéenewante yiw daneen deflante lu baax ndax loolu moo indi tarixa bi tarixa boo xam ne soo demee ci awraad yi rek daf lay jàngal li mu lay njëkk a jàngal boo xëyee astaghfirullah ngay def koo xam ne yaa ngi jégalu say bàkkaar dana la moytulooy def bàkkaar koo xam ne yaa ngi julli ci yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam te julli ci yonantu bi boo nekkee tijaan soo ko xamee foo xamee ne yow doomu aadama boo jàkkaaroo rek yonantu bi war ngaa gis yonantu bi ci moom ndax sax bindam yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam war ngaa xool ne ci xeetu yonantu yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam la kon kooku da nga am yërmande ci moom wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin loolu yàlla waxoon yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam da nga am yërmande jëm ci xeetu yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam da nga jikko bu rafet jëm ci ñoom waaye nag soo nekkee yaa ngi wax laa ilaha illa allah gis nga ku xam laa ilaha illa allah li muy def ci nit ku xam laa ilaha illa allah ni muy setalee bakkan yi nga xam ne tariqa yëpp li leen tax a jug mooy rek seelal bakkan wa ma tarbiyatu ila tazkiyatu nafsi wa islaahuha tarbiya lu ko tax a jug mooy lan defar bakkan yooyu yëpp yaa ngi koy amee ci azkaar yi tijaan yi su ko defee nag buñ la ko jàngalee ci guddi gi nii dana tax nga gën a nekk tijaan boo xam ne tijaan bu sell ngay nekk da nga nekk tijaan boo xam ne tijaan bi nga xamee ne moom la Seydina Cheikh doon defar moom ngay nekk kon daal ala kulli xaalin guddi la goo xam ne yi ci nekk ci ay ngëneel mënuñ koo wax ci ay mëdat gi tëbb luñ leen mën a wax daal mooy xam-xam dana ci am nit dana fi gàggantikoo nit dana fi defaroo nit dana fi juumoon ci ay masala gàggantikoo fi kon nag ñu ngi ci oo àdduna bi yëpp ñu ñëw teewee ko di wax ne nag ren dañoo nekk ci wala at yii dañoo nekk ci at yoo xam ne at yu jafe la atu mbas atu feebar nit ñi di moytu wante àdduna bi yëpp tëju waaye ñi nga am yaakaar ne yàlla dana jëlee mbas mi ci barke guddi gi ndax lan ndax yàlla bëri na fu mu lay nattoo bu la nattoo jaam ci mbir bëri na fu mu ko mayee xéewal ci mbir moomu ku ne xam na ne yonantu yàlla Moussa alayhi salaatu wassalaam yonantu la yàlla mayoon na ko mu xar géej loolu dafa xew moo tax ma jàngale ci pour nit ñi mën ko bàyyi xel yonantu yàlla Moussa xëy rek xal géej bi mu nekkee xale la ko yaayam taxañ sànni ko ci géej maam yàlla nattu na ko lii bu tooy xepp lu ñu daan xaar indil sarbet bi teg ko indil mbàjj mi teg ko dugal ko ci néeg bi leewu ana parfum bi nañ ko sang liir bi nañ ko jëndal yére loolu lañ daan xaar yàlla natt ko mu nekk liir rek ñu jël ko rek def ci bant rek sànni ci géej xanaa nattu nañ ko ci géej waaye bi ko yàlla nattoo ci géej keroog bi mu màggee keroog bi ko yàlla joxee maqaama keroog bi mu bëggee labal ay noonam yàlla ci géej la ko may mu xaar géej lañ ko sànni woon waaye keroog bi mu labee labal noonam ci géej la ko yàlla may mu xar mu sànni dóor yetam bi ci géej gi mu xaar mu daal di ci labal noonu bi ko gënoon a sonal géej a ko labal kon yonentu yàlla Moussa yàlla daf koo nattu ci ndox waaye nag ci ndox la ko dimbale Seydina Cheikh mii nag radiyallahu anhu yàlla daf koo nattu ci mbas ku ne xam na ne yaayam ak baayam génneen àdduna ci benn bés ñu suulandoo leen ci benn pax benn mas bu amoon benn taawun bu amoon moo waroon ci la ko yàlla natt woon loolu maa ngi am yaakaar nag yàlla mu ko natt woon ci mbas yàlla dana ko dimbalee ci guddeem gi nii mu jëlee fi mbas mi ci àdduna bi kon nag guddi la goo xam ne guddi gu màgg la guddi gu foor la neen ko waajal nen di teew ci barabu saalihina yi loolu dafa am lu muy def ci nit teew ci bés yu baax yi dafa am lu muy def ci nit loolu nag suñ bañutoon guddal lu nekk dinañ ci ñëw ak ban njëriñ lay julal nit teew ci place bii fan la ñuy defee katmiya ñu ne buntu kër Cheikh Assane Déme mooy fan mooy Medinatu Mawlana Cheikh Ibrahim Niass Medina gi nga xam ne moom la bàyyi waxoon na fiha rijalun zawquhum kal xaatimi fii am na ay góor yoo xam ne seen sawqu seen mos ci yàlla comme Ibnu Arabil Xaatimi ana kan mooy Ibnu Arabil Xaatimi ki nga xam ne moo demoon ba maqaama xatmiya di doon ko oote dem ba maqaama bu ñuy wax maqaama xatmiya nga xam ne Seydina Cheikh wax na yonantu bi laaj na yonantu bi ne al awliyaau ayyuhum a'la maqaaman waliyu yàlla yi ana kan moo ci gën a kawe maqaama
mu ne ko ibnu abil hatimi wa abdul qadir jilani kon kooku kawe na su dee Medina nag ay ibnu abil hatimi moo ci nekk te oustaz Barham Diop waxoon na ci guddi gii du laylatul katmiya ne fiha rijalun kulluhum kal hatimi góor yoo xam ne ñoom ñëpp seen mos ci yàlla dañoo mel ni ibnu abil hatimi kon nag bab bu màgg la baabu waliyu yàlla yi la maa ngi am yaakaar ne képp koo xam ne teew nga ci bés bi di nga dégg xam-xam boo xam ne dana la jëriñ sa diggante ak yàlla sa diggante ak sa moom sa diggante sa moomu jaam yi ak ni ngay doxalee ci àdduna ndax jamono lëndëm na jafe-jafe yi bëri na yar nit ñi jafe na ndax média yi ndax YouTube yi Facebook yi yaa nga de TikTok yi lu nekk rek mi ngi jaxase nit ñi ku nekk rek ñu ngi lay orienté ci yeneen ay xutwa waaye bu ñëwee ci jotaay yi daneen wane ne xutwa dëgg mooy Seydina Cheikh radiyallahu anhu mooy yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam mooy ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci yoon woowu ñu mel ni Cheikh Assane Déme ñu mel ni Seydi Ali Cissé Cheikh Omar Touré mag ñi nga xam ne ñoo àndoon ak Baye yëpp dañ leen jàngale ci guddi gi kon nag ñu ngi ci oo àdduna bi yëpp ñu ñëw teew bis bu am barke la bis la boo xam ne daal ku fi am aajo soo ñëwee dana faju bis la boo xam ne tamit yàlla def ci falee ay jaamam yëkkatee na ci Seydina Cheikh jox ko maqaama bu kenn mosta am maa ngi am yaakaar ne ku fi ñëw tamit lépp looy yóotu ci wàllu falu yàlla dana la ko jox waaw ndaxte kat asamaan dafa am ay waxtu yoo xam ne su jotee rek adduna bi yëpp am nañ yaakaar ne asamaan yi dana taw am na weer yoo xam ne bu duggsee ñi ne nawet jot na ndax asamaan dafa tawoon taw daaw jéeg ñu xamee ko taw ci waxtu woowu boo ñëwee rek ñëpp am yaakaar gas suuf si li ñu am ñu dugal ko ci yàlla daal di taw su fekkee asamaan moo am kóllëre waxtu wu mu tawoon su ñëwaatee déwén mu tawaat yàllaa ko ëpp kóllëre ndax kóllëre gi mu am yëpp ci boromam la ko jëlee kon yàlla mi wàcce woon leer ci guddi gi wàccee ci ay may su jotaatee dana ci wàccewaat ay leer dana ci wàccewaat ay may leer yooyu noonu yàlla bu mu ñu umpu maa ngi ñaan yàlla daal képp koo xam ne dégg nga woote bi nga ñëw teew ci guddi gi maa ngi am yaakaar ku fi teew yàlla dana faj sa soxla bés la boo xam ne bu màgg la le 25 septembre fii ci kër Cheikh Assane Déme ñu ngi ci oo adduna bi yëpp ñu ngi ci oo jullit yëpp rawatina képp koo xam ne yaa ngi noyee tarixa tijaan ñu ngi ñaan yàlla nañ ci yàlla yóbbu ak jàmm yàlla defal ñu ci tawfiq bi jaay rasulullah sallallahu alayhi wa sallam assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh لا يصلي وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم ruuxul adab TV xam ak xam la jàng ak jàngale yeewu yeete ruuxul adab TV mooy dundal xol yi